jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info mi site internet Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci site internet bi di Buzz Actu li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek kàddu yi nga xamante ne Mansour Faye daal dina koy yëkkati ne na gouvernement bi nag amul leen loo xamante ne rek liggéey nañ ko mu nekk mbir mu yees amuñ benn projet lu amuñ benn inauguration bu dul inauguration kii di Macky Sall di kàddu yi kii di Mansour Faye moom nag nee na nguur gu yees gi ci seen déclaration yi nga xamante ne daat nañu koy def kii di maire bu Saint-Louis nekkoon ancien ministre nag daat nay critiqué anam bi nga xamante ne rek moom la nguur gi yees gi di doxalee ginnaaw bu mu gisee ne rek ñoom ñooñu dañuy copier wu ci projet wu Macky Sall nag ngir lancer seen administration rawatina nag autoroute diggante Dakar Tivaouane jàpp Saint-Louis ginnaaw ba mu fàttalikoo liggéey yi nga xamante ne rek moom la ñu officialisé woon te lancé woon ko ni ki février 2023 daat nay xam ne rek daal jafe nañu bindaat beneen histoire mu ngay sàkku ci gouvernement bi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci donkaasi gi jamono ji ñu daal di créer seen propre projet ak seen réalisation yu yees di kaddu kii di Mansour Faye ne nag lii di autoroute Dakar Tivaouane ak Saint-Louis yooyu yëpp nag ay fen la ak ay tappale ak ay njuuj njaaj yoo xamante ne rek ñoom ñoo ngi koy waxtaanee jamono ji daal ne gis ne rek ñoom ñooñu nag kaddu yi nga xamante ne rek moom mooy rey sénégalais yu bari nag mooy kaddu yi nga xamante ne ñoom ñooñu ñu ngi koy yëkkati nag ñeen réalisation te réalisation yooyu nag ci nguuru ko Macky Sall la daal di woon am di kaddu yi kii di Mansour Faye moom nag la mu daal di xam ne rek mooy benn réalisation yu am solo yi nga xamante ne rek njiitum réew mi ba woon di Macky Sall daal dina koy réagir nag moom la ñu bëgg a faxas mbir mu nu mel lan moo ko daal di waral dina nag jot na rek ñu daal di nag bàyyi seen caaxaan yi daal di wax nag li nga xamante ne moom mooy dëgg ñi di Sénégal yi naam sax gis na ne état ab continuité la waaye nag nañu delloo César li mu dal di moom di kaddu kii di Mansour Faye ginnaaw bu mu waxee nag projet autoroute Dakar Tivaouane jàpp Saint-Louis nekk na dëgg boo xamante ne rek bu ko kenn inventé ndaxte nag mbir yu nu mel démarré woon nañ liggéey bi bu yàgg-yàgg ci loo bu nu mel nag Tivaouane Peulh ak Tivaouane lancé woon nañ ko te ki ko lancé woon du kenn rek ku dul son excellence monsieur Macky Sall ni ki 10 février 2023 foofu ca diwaan bu Tivaouane nee na nag jot na rek ñu daal di indi ay leeral ci développement yu am solo yi nga xamante ne rek daat na koy def ak projet yi nga xamante ne rek tracé woon na ko lu ci mel ni rek diggante Thiès Thiénaba Tivaouane Saint-Louis ginnaaw négociation yi nga xamante ne rek jotoon na ko def ak société américaine Bechtel bu Sud African Track ak yeneen mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jamono ji daat nay gis ne stabilisation définitive nag lañ ci daal di am ci tracé bi nga xamante ne rek jotoon na ko tracé ak loi allotissement bi nga xamante ne rek jot nañ ko def mu nag financement yi nga xamante ne rek mëtale woon nañ ko mu nekk mbir moo xamante ne rek ay bailleurs yu am solo ñeel projet bu nu mel waaye nag mbir mu nu mel nag jamono ji ñëpp xam nañ ko kon nag jarul rek nguur gi di daal di inventé waat loo xamante ne rek lu am la nee na nag lu ci mel ni entreprise adjudicatrice yi ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel seen installation de base daal di woon nañ koy amal niki 2023 ci mbir mu nu mel nag nee na daal ma ngay sàkku ci autorité yu yees yi nga xamante ne rek amuñu benn vision amuñu benn projet boo xamante ne rek tey ji mën nañ ko teg ñu daal di wàccee seeni valise te daal di liggéey nag te bàyyi wax ji ndaxte nag yàgg na ba leen joxee nguur gi te ba nëga ni rek la ñuy inauguré mooy projet yi Macky Sall nee na nag fii ak ay fan lekk dinañu xool li nga xamante ne rek moom moo ñeel touru château d'eau bu Saint-Louis yi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon liggéey foofu ca Nanija Blong ak Kaffrine comme kaawu palais de justice bi nga xamante ne rek dinañu ko ñoŋalaat foofu ca diwaan Tivaouane te kii di njiitu réew mi ba woon di Macky Sall nag moom moo ko daal di woon tabax ñu fas yéene ko inauguré ak grand pompe bu actuel ministre de justice nee na nag yëf yu nu mel mu nekk ñeent fukki kër ak juróom yoo xamante ne rek ndaw ñi lañ ko jagleel ak ñeent fukki centre ak juróom yoo xamante ne rek dañuy yëngatu ci wàllum formation professionnelle mu nekk mbir moo xamante ne programmé woon nañ ko ci département yi ci réew mi sans ñu wax hôpital national bu El Hadji Malick Sy ak fi nga xamante ne rek moom mooy mbir mi ne na daal nañu daal di xam ne rek waa ji liggéeykat dëgg la ndaxte nag seddal nit ki mbaax wàññiwul dara ci sa mbaax di kaddu kii di Mansour Faye ne na nag Sénégal ci jëmmi boppam rek nañu daal di wax nguur gu yees gi nag ñu bàyyi nar yi rek te day wax lii di kaddu dëgg di kaddu kii di Mansour Faye du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar